OS multiservice bienvenue chez Ousmane maa la ko wax bërëbu xale yi jigéen ñaa ngi des produits de séduction chez OS multiservice ay secret de femme li ko tàmbalee ci cuuraay moo xam muy made in Sénégal cuuraay yu bàyyee ko Koweït wala boo ko Émirats arabes mbokk yi OS multiservice yemuñu rek ci jaayum cuuraay waaye itam dañuy jaay ay parfums des parfums de classe ay parfums de marque Oud xoolal ma bagaasu jigéen ñi da ngay gis lii rek ay bin ay jaljali ak mboolem xeeti lii xumbal ndigg ay perle ak i cristal xoolal ma paan bi dafa électrique da ngay jël sa tànk daal di dugal ci biir paan bi rek moom mooy def liggéey bi yëpp lingerie yaa nga ca OS multiservice and électrique yaa nga ca multiservice and électrique yaa nga ca OS multiservice maa la ko wax ay and yoo xamante ne da nga koy branché rek daal di cay teg cuuraay ba muy àndal xet bay jolli ca kaw xoolal ma yii drap yu rafet ba àgg ci lool ca OS multiservice OS multiservice ña nga ca Médina ci rue 25 angle 22 daw leen ca gaaw wala ngeen jokkoo ak Ousmane ci 77 396 19 99 appelez le 76 342 19 99. waaye na fi bay xale bu jigéen bi nga ne lanu baara mooy jëkkëram. kii xaritu baara yaay li ma la wax ci suba dañ ko gëmul xaritu baara moom moo nekk jëkkëram. xarit kii amul benn problème ngir yàlla bàyyi ko rek ci jàmm ah. na fi mbay xaritu baara mooy jëkkëram may wax nga ne yaay bàyyi ko kii amoo lenn looy wax ci moom na fi mbay bàyyi sa dof lu gi te nga yónni sa xel mi te nga yembal sa xel mi. yaay ñaaw njort bu bari baaxul ci nit. moom koo gis rek am xel mu ñaaw ci moom loolu baaxul. na fi mbay dama ne la kii amut fu mu jëm amuti mbokk. waaw baara neen ay mbokkam xombal lañ nekk duñu xaar tuuti rek ay mbokkam ñëw loolu lan la may wàññi. tey man ma sëy woon fenn ñu may dóor di ma saaga dina la neex te kii bu dul dara sama sister la jigéen la garder ko pour benn 2 semaines rek wàññiwul dara sama yaay. léegi baara nee na moom xale bu jigéen bi ay mbokkam xombal la ñu nekk ana ay mbokki jëkkëram. na fi mbay nit day ñaaw njort na fi mbay nit day ñaaw njort te nag gis nga dinaa la wax lenn xale bu jigéen bii bu ma fi ñëwaatee bu ma ko fekk ci kër gi. luy loolu sama yaay fii nag moom kër baar la woon dëgg yàlla du ma fi dàq kenn de. doo fi dàq kenn. man laa ko mënee dàq nanga ko demal. fii daal bu ma ko fi fekkaat bu ma ñëwaatee fa laa yem ak yow nag semaine prochaine maa ngi ci kër gi fii bu ma ko fekkaat comme que yow dangaa rafet xalaat rafet njort sa mbaax gi ëpp na bu ma ko fekk fa laa yem nag. yow yaay Zeyna Fall. waaw man la Zeyna. ban xaritu baara mooy sa jëkkër. xamoo ko. dinaa la wax leen de lu nit def lu ne xam naa ko lu waay di bëgg a defit xam naa ko tànk bu jógee rek xam naa fu mu war a tegu dinaa la wax nag leen jàppal ne xam naa lépp sama doom kay moom mooy dof xamul dara noonu mu toll la toll waaye jàppal ne lu waay di bëgg a defit xam naa ko. mère indi woo ma fii boo bëggee xam lu ma fiy def laajal sa goro. dégguma la de. laajal sa goro. leen de dinaa la ko wax su ma yoraa xam naa rek xam naa gone kooba nga nag pire waaye jàppal ne màggatam kabasa ngay waxal nii lu tëw xam lu ne nag dafa yàggul.
C'est Kata à la prod. Baara xale bu jigéen bu ñuul bii lu muy def ci kër gi moom day sarak non sa mag day jëkkëram non non kon lan lay def sama kër doom xanaa na fi mbay dalaa kalaame ak man na fi bay waaw waxuma dara xale bu jigéen bi laa laaj mu ne ma sa jabaru xarit la ma dem ci Nafi Mbay laaj ko ne ko ndax mbokkam ñëw nañ fi mu ne ma gis fi benn mbokkam ma ne ko jëkkëram mu ne gis ko fi te Baara y a quelque chose de louche. non fii moom dara louche fii parce que xale bu jigéen bi comme ni nga ko waxee jëkkëram sama xarit benn bakkan la te buñ koy takk sax ñu ñoo demoon ñaani ko mu jóge xombal ñëw fii pour sëy si waaye dafa fekk ni nag jëkkër ji dafay drogué wu rek chaque jour da koy dóor may ko jàmm may ko salaam loolu nag moo taxoon ma indi ko fii nii ci kër gi ñu xool benn laps de temps tombeek mbokkam yi ñëw ñu mën a régler situation bi loolu kese la mais du dara. Baara moom bu ko jëkkëram dee dóor ak di ko maltraité ana ay mbokki jëkkëram lu ko fa tee dem ana ay mbokkam lu ko fa tee dem Baara mag du yàlla de waaye yàgg na ak yàlla te it awma téeméeri at waaye wax naa téeméeri nit te dugg naa téeméeri buntu kër xam naa lépp nag yow man maa la wóolu woon sax parce que dama laa soxla toogal ni damaa bëggoon ñu waxtaan parce que jigéen bi nga xamante ni dafay liggéey ci kër dafa war a maandu bu réglé ba lépp lu mu gis rek mu ànd ak maandu lépp lu mënti xew sama diggante ak sama soxna wala histoire wala lépp lu mu mënti doon bëgguma ci nga ci rendre compte kenn te bëgg naa nag nga def loolu noonu sa bopp parce que loolu noonu su amee xamal ni di nga génne directement fii ci kër gi. baa man daan sama doole moo ma andi ci kër gi ndax ba ma ñëwee ci kër gi ba tey Nafi Mbay daf maa téye comme rakk ji mbokkal ndey ak baay ma considéré la comme sama frère kon seen vie la sama vie la. loolu daal laa la bëggoon wax parce que pour en cas moo tax. jaruloon sax nga ma koy wax ndax loolu concerné wu ma daan doolee ma fi andi. ok baax na. waa Nafi Mbay yow sa naïf bii nga nekkee nii pour lan la yow sa jëkkër war na laa fatloo jigéen fii nga fat ko. kan moo la ko wax. sa yaay moom mu woo ba mu ñëw mu wax ma ko kon ki mënul la daal dafa wax ba sonn. kon sama yaay ñëw na ba kalaame la noonu. parce que li mu wax dëgg la dëkk bi dafa toj kenn jarul wóolu yow ngay jël jigéen di ko indi sa kër te xamoo ko. Nabouza nañu bàyyi di tëkkale ak di dendale loo xam ni amut gis nga nit du am ñaaw njortu bu ñaaw ci doomi aadama yaa may dégg sama kër gi ne yàmbalam su ma gisee sama moroomu jigéen bu am problème dama koy fat sama biir kër loolu dara nekk. waa baax na. gis nga man bëgg naa Baara bëgg goo xam ne xaj sax su ma ko indilee ci biir kër gi ah ma téye ko fi. nee naa la dëkk bi dafa toj gis nañ fi sax ku am jëkkër di génn ak jëkkëru xaritam yow ñu lay conseiller doo déglu di nga ci teg sa bët. kaay ma wax la leen xam nga yow li sa défaut da nga jàpp ni yaa gën a muus ñëpp te gis nga muus ko ëpp dof la lay jural. baax na man dofuma jinne jàpp ma pantangalu ma. yaa ngi dégg ba man nag maa jël samay propre responsabilité fat ko kii xaritu Baara mooy jëkkëram
d'ailleurs jëkkëram ñëw na fii ba seet si ma ba ma toog ba waxtaan ak moom où est le problème. yow daal dangaa wax ne ku wax rek nga wax ba wër ko yaa gën a xam ñëpp yow. xam nga yéen man da ngeen di jàpp yow sama yaay da ngeen di jàpp ni man aw ma xel. sama yaay bu waxee ñëw woosi la Nabouza nga ñëw attaqué ma Nafi Mbaye par ci Nafi Mbaye par ça lan la. ma ne la mag day gis di ci kaw te xale bi ne ci suuf du ko gis. léegi yow lan nga bëgg. génnee ko kër gi. génne. waaw loolu moom duma ko def. boo ko génneewul di nga ci am mbetteel de te man bu ma woo kon yow ñi ni dañuy wax ba sonn doo dégg. naa ci am sax ndotteel magum mbetteel. kon baax na assumel. waa yow yow sama yaay da ngeen a bari wax trop yéen da ngeen yaakaar ne man benn xale bu ndaw laa ba ngeen war ma diriger Nabouza chaque jour yow Nafi par ci Nafi par ça defal li defal lay defal. waaw parce que dañoo xam dëkk bi toj gi mu toj moo tax ñu lay wax xam nga yow. léegi sama yaay bu kalaamee mënul dara yow lay yónnee. yaay gay waaw parce que man maag yow war nañoo mën a sekk waxtaan bi moo tax. kenn weddiwul loolu man ak yow petit ba grand mais kii dafa am jëkkër. baax na kon. dafa am jëkkëram ñëw na fii yaa ngi dégg baax. waaw baax na yow ku la wax doo dégg nañ la bàyyi ba nga teg ci sa bët bu boobaa bu ma woo. soxla ma la au secours de. kon baax na comme nee nga am jëkkër am far moom dafay bari. kon faramte yaa ngi noonu léegi assumer loolu yow. mais boo yow da nga dof wala da nga mandi wala qu'est-ce qui te prend yow war nga mën a bàyyi booy Zeyna Fall muy dugg sa biir kër. Baye man awma lu lu wàcc ñëw fekk booy bi ne sarax ci gàll bi lan laa si mënu ma si dara. mais nga dàq ko. non booy bi daf may menacé di ma menacé every time every day man day saa dama jaaxle sax. daxal booy mu génn gàlle bi gis nga bu ma demee gàlle mu gisee mère di nga xam ne lépp dëgg la. mais du loolu booy bi ne su ma ko génnee gàlle bi day kalaate lépp te da koy wax Nafi Mbaye te man loolu laay siy bañ. jëlal say responsabilité nga génnee kii génnee ko gàlle bi yow la moo la dal yabaate nga trop. non man problème yi xaw ma fan laa koy réglé putain de merde.